réew mi day daanu réew mi day daanu moom duma ko génneegul moom xaaral kan laa wax kay fii laa dencoon audio moom su ma ko génnee moom réew mi day daanu moo tax moom laay mujjee génne moom boobu moom mooy bomb bi kalaate réew mi waaw mu jóg jabe bu ma tegee ay mbiram waaw moom mu kalaate wu léegi Saliou Khelcom laay teg ay waxam ngeen diglu ko bu baax xaaral jàmm ak salaam man kay dama waxante yoon ak yow tey dama lii nga dugg. bàyyi li ngay def nit ñi dégg. yëkkati nga ko ba ñi nga doon waxal dégg nañ la. peut-être bëgg nañoo toog ak yow nga wax ñoo ñu dégg. lan mooy sa jubluwaay. man si loolu laa doon wax ak yow. waaw ba nga ma ko waxee lan laa la wax. nga ni ma waaw mais après. non non avant ma lay wax waaw lan laa la wax. audio yi nag dafa bëri. da nga ne man bëgg nga mën naa nekk. non non avant ma lay wax loolu lépp lan la nekk woo nga ma yow 3 fois ñetti yoon. waaw bu njëkk bi nga may woo waxtu guddi la ma ne la man li may xeex damaa xeex sama àq ak sama yelleef tant que doomu Touba am naa droit ma laaj bi si biir dugg ci mairie bi fan lay jaar ak fan lañ ko awale nga ne ma boo ko xeexee ba ñu ko war a dégg ko ñoom ñu woo la ci waxtaan wuyu leen ci waxtaan ma ne la man du ma mën a def ak ñoom nga ne ma man dañ maa woo yónni ma rek comme ça ndaw lu toll ne ma ñëw wax ak yow ndax xam nañ ne mën naa ci yow dara ma ne la man de man nga ci man dara waaye ci kaw condition yi mooy même buñ dee toog di waxtaan ak bu fekkee da nga may jox ñoom téléphone muy damay joxe sama idée waaye du par rapport ak xaalis bu may jël nga ne ma coow lii maanaam réew mi xam nga nu muy doxee daal maanaam réew mi xam nga nu muy doxee kon jëru ngay dugg ci détails yi ma ne ñu coupé ca bis bu njëkk ba ñu coupé deuxième fois woote waat bi nga ma woowee danga ne ma yow yaa ngi nii di dem ca mairie ba di dem ci Abdoulaye Ka. non dama ne la maa ngi fay bëgg naa gisee ak moom. waaw nga ne ma waaw danga ne ma bëgg naa gisee ak moom li tey yaa ngi ci yoon bi di war a dem nii nga ne ma nag léegi su ma demee bëgg naa maanaam buñ la woowee nga wuyu leen ma ne la ci kaw yow dinaa la may lu ma mayu kenn mooy ñoom suñu paree pour man aw ak man ci yoon bi ma bëgg pare naa buñ ma yónnee paas pare naa dagg lépp lu may def ñëw Touba toog ak ñoom ma wax leen ñu dégg ñu wax ma dégg ma joxe sama xalaat nga d'accord. troisième fois bi ci nga ma woowee ne ma su ma sañoon nga dindi nga làq vidéo yi privé pour bu ma demee ma xam nan laa leen di wax ma ne la man loolu mënuma làq ay vidéo privé nga ne ma yomb na ma ne la man xawma sax nuñ koy defee nga ne ma yomb na après nga dem defar ko ba mu egg niñ koy defee nga yónnee ma ko bi nga ma ko yónnee ba tey tontu. dama ne la Adama fu mu toll nii wax nañ man ak yow léegi dama bëgg nga dindi vidéo yi même bu dee mënoo ko supprimer nga def ko privé comme ça nga toog ñoom wax ak ñoom bu ngeen déggoowul ci waxtaan wa nga delloowaat nga eggalewaat say vidéo na mu meloon loolu laa waxante woon ak yow ba waaw nit daf maa woo ni ma mën nga dama doon jokku Adama maanaam koo xam ni yow da nga ko woo laaj ko xalaat man ki ma woo daal nee na ma daa wax ak yow man Adama Diop loolu la njëkk a wax de def ñu dem ma woo Adama fii daf fee fen fii def na ma nit a ko woo ne nee na woo na ma wax ak man dafa fen léegi nag bu ma dugalee kooku ci appel bi la ruux diglu leen bu baax te ngeen capturé yow Saliou Khelcom yow kéeroo sax yow comprendre loo sax diglu leen bu baax. Adama ni ma Adama doon naa waxtaan ak moom léegi te li tax mu woo ma xam na ni man ak yow dañ doon wax amul barke Serigne Saliou Mbacké amul wallaahi léegi Cheikh Thiam bu moom woo kon bu pour mu leer Cheikh Thiam man benn mi ànd ak sëñ Assane Mbacké yow ak moom kay ak sëñ Assane yéen a daan fere waa léegi Cheikh Mbacké Thiam lan la wax moom moo ma woo ni ma doon ngeen waxtaan ma ne ko Adama de man woowuma ko ci dara lu dul coow li mu nekk nii comme ñu ngi ko ci pelantak ñu ngi dem këram man bu ma doon mooma damay comme ñii nangu nañoo toog buñ nangoo toog moom waxtaan moom na toog ñoom waxtaan ànd ak ñoom ci defar bi bëgg bi loolu laa wax loolu ma ne ko ci loolu doon laa ko doon woote mu ni moom ci boppam moom ak ci keneen ñoom ñoo nekk ma xam ne comme am na ñeneen ñu ñëwaat concerné leneen moo tax erreur am na
barke Xaadimul Xaadim xam nga yow moom xam nga ne man kuy fen man bokkuma ci man lépp lu ma la giñal ci Serigne Saliou sa turandoo lu dëggu la ci man. Cheikh Mbacke Thiam ma jóg jawbe moo ko woo laaj ko sama numéro téléphone ci li tax man ma jot Cheikh Mbacke Thiam mu woo ma téléphone ne ma jóg jawbe mi ngi laaj sa numéro waaye nee naa ko Adama Diop doonul kuy ruux bu yeboo boo ko woowee bala ma laa jox sa numéro dinaa ko woo waaye boo ko woowee bu yeboo nga ànd ak dal mu woo ma téléphone ne ma ndax ma jox ko numéro bi ma ne ko jox ko. adduna nit bu proposé dara day nangoo déglu mu jóg jawbe sama numéro mu jóg jawbe woo ma bi ma jóg jawbe woowee ñu waxtaan bi ñu waxtaanee déggoowuñu ndax moom daf ne ma dafa bëgg ma supprimer vidéo yi ci sama compte bi bu ñu waxtaanee ba pare ma ne ko du ma ko def mu ne ma baal naa la ak wax a wax ba doyal ma woowaat Cheikh Mbacke Thiam ne ko kii mu jóg jawbe woo na ma téléphone mu ne ma waaw baax na su fekkee passé naa lii ak Cheikh Mbacke Thiam li may wut ci yoonu murit yàlla bu ma ko suñu borom jox wallahi lasim moom de bi mu woonam moom ma woo bi ma coupé mën ak yow ba pare toog quelques minutes la ma woo te ni mu waxee ak man dafa ma wax ne ma yéen ñaar doon ngeen waxtaan déedéet waa léegi mën naa laa laaj leen mooy maa ngi moom suñu waxtaanee rek kon daa am ku nekk ci sama ginnaaw dèjà ndax yow ni nga waxee kon mooy nag dafa mel ne yéen xam ngeen yéen am na lu nekk ci ginnaaw coow li pas passif. xam nga lu tax ma ne c'est-à-dire man ñëw naa di waxtaan ak yow. waxtaan boobu di bëree man ak yow. bu ñu waxee ba ma jàpp ni déggoo nañ. ba envoyé la nga ne ma waaw xam nga comprendre naa ne ñuy dugalee dindee vidéo yi. ma lay xaar. te ginnaaw bi mu woo na ma yow it ma gis nga def beneen vidéo. moom mu woo ko li mu ma wax tamit. ma xam ni kon. lancé lañ waxandoon lañ tënk man ak yow. dëgg doo ci yaa ngi ci leneen. man ba ma même man bi ngay wax ak man tënkuwuma ci man damay bàyyi samay vidéo man ñoom dañ ma woo ci waxtaan pour man ndax man dinañ nangu man ma joxe sama xalaat comme ci mairie bi pour askanu Sénégal yëpp gis ci seen bopp foofu laa leen doon wuyu par rapport ak man ay ñu jox ma xaalis taxuma wóolu ci. buñ demee Adama buñ demee ba ma ni la vidéo yi da nga koy def nanga pour ngeen waxtaan. boobaan farewuma woon pour def ko di. ndax yow bu nga gisee bi ma yónnee vidéo bi silence laa la may tontuuma la. waaw man boo ma ko waxul it après ba ma gisee sa réaction damaa gis nga def beneen vidéo. nga xam kon. ku naan la dindil vidéo yi bu gisee nga def beneen vidéo. man comprendre tuma la te am ci nit woo na ma léegi wax ak man ci yeneen i wax. nit ki la woo nag day fen te bu la neexee ñu dugal ko ci appel bi wax bi téegalu Cheikh Mbacke. mama bii ma toll pare yow Saliou xel ko mama bii ma toll xalaatuma wax ak nit lu ma rus a tegaat ci kaw taabul bi ndax xam naa li ma taxawal nii ak li ma dëgmal nii am na ñu bëri dañ may woo téléphone xam nga lu ñu wax ñu financé la pour nga taxaw dëggal sa bopp ma ne leen soxlawuma yooyu yëpp dañ leen a yónni pour man ñu këppatal ma ndax man wax ji may wax maanaam da ci am ay xaalis moo ma tax a jóg wala bëgg Serigne Touba moo ma tax a jóg te man bëgg Serigne Touba moo ma tax a jóg ak bëgg njariñul Touba waaye yow ni nga waxee da ngaa taqal nit ni nga waxee da nga maa yokk a taqal ndax danga ne xam nañ ñi nekk ci ginnaaw moo tax nag def naa vidéo ma dugal ko nag bu dee dëgg rek laa lay wax tontu naa la tam ci sax benn vidéo ba dugal ko ci ma doog a woowee tel te su ma coupé ak yow dinaa woo Cheikh Mbacke Thiam wax ji leer ndax fii ma toll nii ñaanuma yàlla mukk di wax luñ may génneel wala lu ma nit di tegal ci kaw taabul ñu ne Adama Diop lii ak lii ak lii wala lépp lu may wax day doon lim yow li ma nangu yow bi nga ma woowee li tax ma wax la loolu coow li laa bëggoon mu jeex moo tax bi nga ma waxee loolu ma ne la amul problème te tamit su ma doon toog ak ñoom man damay joxe sama xalaat am naa ci droit ne leen kat nii laa gisee mairie bi di doxee nii laa gisee mairie bi di doxee te askanu Touba gisuñu ci seen bopp kon jàpp naa ne buñ ci dolli ci lii def lii mën naa apporter Touba buñ ko jëfandikoo xayrul ndax sama ndigal mën naa xañ ña. mbir bi moom noonu dong nga mën a demee parce que tey jii Ousmane état bi lépp lu ñuy def mi ngi am coow mais du tee ñu def liñ bëgg a def. man gëm naa ne coow li du tee mu jóobe liggéey bi ñu ko sant moom mu def. waaw mën na koo def kay loolu moom mën na koo def. mën na koo def kay. gisuma dara lu mën a taxaw ci kanam mu def. waaw moo tax nag man li ma lay conseillé yow tant que nitam muy su ma sañoon man bul dugg ci wax ji wallahi al asim ndax wala boo demee ca commentaire ñu bëri dañoo teg ne yow def benn vidéo léegi
maanaam joxe wax xalaatam ne xam nañ li ne. fii laa dugalee Cheikh Mbacke Thiam ci appel bi diglu leen bu baax Cheikh Mbacke Thiam bu mu jiiñe moo ma wax loolu moo ko wax li tax moom mu def vidéo ne ko Adama Diop am na ñu nekk ci ginnaawam appel bi dama cee dugal Cheikh Mbacke Thiam diglu leen Cheikh Mbacke Thiam li muy wax. di nekk ci ginnaaw coow li ndaw comme coow li am waaye nañ ci génne Pastef ndax Pastef seen yoon nekku ci dafa am ñu bëgg a ñëw opposé wu pour laaj mairie bi. bi ñu déggantee mu xamal ma ne li tax mu xam ne man damaa arrière mu ne yow dafa dégganteeg yow bi mu dégganteeg yow nag ci la amee ci nga ko waxee ne ko waxtaan nga ak man. waaw mu ne nag ci la xam ne kon am na ñu nekk ci sama ginnaaw mu bëgg wax ji leer. moo tax ma dugal la ci appel bi. ok non loolu moom sëñ Tuubaa laa la koy séddale. sëñ Tuubaa laa la koy séddale. bu fekkente ne fekk rek nga bëgg dégg. Alxuraanu Karim xam na ne. Saliou moom. xam na bu baax. te aussi li taxoon ma duggoon ci combat moom mooy biñ ko jàppee. maanaam Laye Junior maanaam ak mbaaxam moo taxoon ñu dugg ci. mu nekk nit koo xamante ni ku ma jox cër. mais sëñ Tuubaa daal laa lay seedeel na la maanaam amul kenn koo xam ne nekk na ci ginnaaw Adama koo xam ne man xam naa ko amul. waaw yow léegi nag kon Saliou Khelcom yow boo bëggee wax ne kon yow waxtaan nga ak Cheikh Mbacke Thiam sa waxtaan ak Cheikh Mbacke Thiam moo la confirmer loolu kon man it damay jàpp ne Cheikh Mbacke Thiam dalaa wax ne daa am ku nekk ci sama ginnaaw. Adama dafa dina nga may dóor ci kaw sa baat. déedéet dóoruma la ci de. non Adama. dama ne la dañoo waxtaan man ak yow ba tënk. ma ne la Adama dindil sa vidéo yi après coow li ñu jëm cee dox tànki jàmm nangam ak nangam. bi ñuy waxtaanee ba coupé ba ma lay xaar. jëla ma Cheikh Mbacke Thiam mi woo. ñëw laaj ma Adama nu ab dir ko nu mu demee sa Adama coow léegi nangam nangam ma expliqué ko. Adama de man lii laa def ak moom. mu ne ma yéen ñaar dëggante ngeen. te ginnaaw dama déggante Cheikh Mbacke Thiam nga ba pare la ma doon wax ak yow gisuma nga def ko damaa continué gis ngay def say ay vidéo. moom it bi mu coupé man dañu ma dinaa wax ak Adama kon. Cheikh Mbacke Thiam di ngi ni woowu ma sax mi ngi ni bu ma woowee na wax. comprendre lu xam nga man lan moo tax Adama ñu déggante ma wax la ko tey maanaam jëmmi mu jóg bi. waaw kay. moom moo woo man téléphone ma wax ma war a jàpp li ma saa yow mënoon naa sax ma ko ma ko joxe noonu dinaa laaj ba xamante ko déet. Adama lay dégg ma woo ko ne ko fu jóg rek ma laaj seen numéro ma jox Saliou Khelcom yaa ngi ci biir live bi maa ngi lay gis yow Saliou Khelcom déglul sa bopp yaa ngi ci biir live bi maa ngi lay dégg maa ngi lay seen naa la. ma sañoon sama xarit la mujj rek ku mu woo la ngeen am benn réero quoi ndax bu dee ci vidéo bi lay wax. yaa njëkk a génne audio nag ma génne audio bu kenn nag dangaa tayle moom moo génne ay audio man ma génne audio. waaw may ma ba xam naa bu fekkee jox nga ma mu ne ma dama woo li ma wax ma joxe naka dafa woo ko nag te nga wax ak moom parce que xam ne ñun ñëpp kenn lañ li ngay wax nga xam ni da ngay daal pour coow ba yooyu après mu doon waaw mu bi ma woowee par xam lu mu wax waaw loolu moo ma dugal ci wax ji mooy mu daf maa laaj numéro Adama te ba numéro jàpp du ma ko joxati nit soxlu ko nit la waxu ma jox loolu mooy problème mais alxuraanu karim laa day jiyal xaw ma ku nekk ci ginnaaw Adama man Cheikh Mbacke noonu da laa bëgg mu leer alxuraan léegi man mbir mi wax li ma ko wax man wax nañ ci maam moom 3 fois affaire donc tey jii bi may soog a def sama vidéo bi gis naa ni affaire yi mi ngi balangaan di jëm ci côté ñenn ñi naan Pastef ñooy songulaat. ok xam nga yow li tax ma woo yow xam nga tax ma woo la ma. waaw li nga bokk Pastef Adama doo ko Pastef ma bañ jënd réeroo moo tax ma woo la sëñ Tuubaa xam na loolu tax ma woo la. waaw parce que man mii affaire du woon lu ma naroon a jóg di wax ay vidéo wala loolu donc. Cheikh Mbacke Thiam. ñunu nee na famille lañ. ñunu nee na. waaye même moom bu fekkee woon na ma ci jàmm man ma am sama idée te defuma ko. moom bu defee vidéo ne coow li am na ñu nekk ci ginnaaw coow li. kon moom day mel ni xam na ci dara. ma bañ man kon Saliou Khelcom sama xarit la. ñu bokk ku ñu mënta seddoo muy président Ousmane Sonko. ñu bokk lu doon xeex man ak moom di daje teere mu doon ñëw ci man. bu ñu daanaka léegi nekkatul sa nekkul. waaw danga may déglu damay wax danga may déglu dama ne ci loolu laa la téewee moo tax bi ma gisee nga def vidéo bi ma jàppale comme sama càmmiñ
ma teel laa woo pour nga bañ a dugg ci loo xam ne boo paree doo comprendre ndax boo waxee ne am na ñu nekk ci ginnaaw coow li waaye bu kenn ne Pastef dafa am ñu bëgg a opposé wu bi ma la wooyee téléphone nga xamal ma ne li tax nga wax ko muy dangaa dégganteeg Cheikh Mbacké Thiam dama lay wan ne la bu la kenn dugal nga xam lu tax commentaire boo demee kay ñëpp dañ lay booba politique booba fesuma man internet Ousmane Sonko tax ma nekk ci man Abdoulaye Ka bokk naa ci ñi ko daan défendre privé muy 100% Abdoulaye Ka ay ñoom Baye Daaro Moustapha Messere xamewuma leen fii ñoom xam nañ ma ba yow Saliou Khelcom coow li du bëri ñoom ba ñu jóg attaqué ma physique ñoom xam nañ kan mooy Adama Diop ñoom xam nañ ma barki Serigne Saliou Mbacké mi ma yaakaar xam nañ lu ma capable ñoom xam nañ ma de dama daan ànd ak ñoom ci lépp ci Abdoulaye xam nga kañ laa leen ba ca pore naa ba ceeb bi duggee Touba Macky Sall duggal ko Touba ñu def ci ay njuuj njaaj man boobu laa seppee ci li nga xamante ne mooy 100% Abdoulaye Ka ma xam ne ñi bokkuma ak ñoom yoon donte maa ngi woon biir après waaye damaa génn ci ñoom ndax man bokkuma ak ñoom man nit musuma man ànd na maag jooje ñaan politique ko ba bàyyi nit musuma may fukki dërëm nit nga xam ne ma doon sóoraale man dama doon jàng politique dama doon jàng lan mooy politique bis bu ma xamee nag mën a dem ak sama bopp ndax damaa am lu ma bëgg réew mi ñaan yàlla dara doon dara ci réew mi ëllëg moo tax dama doon sàmm sama image tout le temps waa après yow xam nga ne ci jamono ji ak dëkk bi ni mu tàngee Touba buñ ma yoroon loon benn preuve wala dara wallahi kalaate nañ ko ci internet bi mu génn luñ xam ñi ngi koy def jamono ji xala numéro bu nekk Europe moo may woo fan yëpp di ma solal ci ma financé la nga def xolal yooyu yëpp xam ne lu bëgg ma ne ko waaw ñu yónnee ma benn taraasu xaalis taxaw ne Adama Diop lii lañ ko yónnee gëmul dara kon damaa xam sama bopp xeex bi may xeex dama koo xam dama ne intellectuel du am njàng xam nga lan mooy intellectuel muy nga mën a servir sa réew dara loolu mooy intellectuel ñoom xam nga lu may jàppee booy Touba man suñu borom daa am lu mu def ci man cerveau bi suñu borom def ci man nit jàng na ba yor ay diplôme am cerveau bi suñu borom def awale mairie bi yoon pour waa Touba gis ci seen bopp ak budget bi fii dugg waaye déglu ma eggale Touba néewuñu am na candidat beneen bi ci topp am nañ droit réew mi nan daan doxe ak ni muy doxe bokkatul ñu ñaan Serigne Mountakha Mbacké ndax ñu yokkaat mairie yi pour mu mën a nekk ñaari mairie pour Touba mën a gis seen bopp kii mën a am concurrence mën a am pour nit ñi mën cee gis seen bopp man xam nga ne yow bu ma xeex Abdoulaye Ka ndax sëñ bi moo ko fi teg waaye nag bi ko fi sëñ bi tegee mu ne ko liggéeyal su ma gisul lu ma liggéey dama koy wane ndax état bi day génne budget di ko dugal ci mairie bu Touba mu néew ak mu bëri Adam te yàlla dogal na Touba moom du yàgg-yàgg ba nit taxaw ni man déggu ma li mu nekk aussi ba dégg. dafa bëri force ma yéegal nit ñi ba pare par étape ma dellusiwaat léegi nag bala maa ñëw foofu may leen ma tuuti voilà xaaral la ilaha illallah ay waaye des fois ndekete nit du xam nit may leen ma tuuti léegi nag. yaa ko dina wax ni xam nga ñi nga def génn say vidéo kay di wax bu ma woy maa ngi lay dégg ma ne. allo. maa ngi lay dégg. allo. maa ngi lay dégg. allo. ma ne maa ngi lay dégg. ma ne jaaraatoon ci saaga bi nga jaaraatoon. waaye duul nga ma jaaraat. déedéet jaaraat ci rek bu wax jaaraat ci nga jaaraatoon. kattan leen fële laa la wax. waaw baax na nag. na nga jël say responsabilité dégg nga. waaw duul nga ma nangam. waaw na nga jël say responsabilité jeex na loolu. man maa la dàq jël samay responsabilité. léegi maanaam su ma la waxoon menaces yi may jot ngeen ni ma du dëgg léegi dinaa yéegal